inna lillahi wa inna ilayhi rajiun muy xibaaru tiis bu doy waar bu daldi tàbbi ci askanu Sénégal rawatina yoonu murit di xibaar boo xam ne ñi ngi ko nangoo ci Madiambal Diagne muy xamle ni ci yàlla lañu jóge te ci moom itam lañuy dellu. ñu daldi yëg faatuk nelawuk kilifa gu baax gu sell guy naan Serigne Cheikh Saliou Mbacké ba fii moo nekkoon xalifa Serigne Saliou Mbacké ginnaaw bi mu dëddoo jamono moom mi nga xam ne moo nekkoon mujjanteluk doom bu Serigne Touba ci kaw suuf. moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké ca Xelkom la nekkoon sax ci tabaski gi te foofee itam la daldi wàccee liggéey bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar bi. moom nag mu ngi tëddoon ak tawat booba ak léegi waaye suñu borom mujj ña ca def li gën. ci sama kàddu ñu ngi yëkkati am njaal di ko jagleel umma islamique bi waaye rawatina tarixa muridiya ci loxol Serigne Cheikh Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yokk aw leeram te itam taas ñu ci barkeem.